As- asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen ziare yéen waa internet, surtout ñi nga xam ne ñoo ngi suivre seen bi ñu naan solution. maa ngi leen di ziare bu wér. waaw ñu ñëwaat ak yéen seen deuxième vidéo sa bañ defee introduction ba pare wax lépp loo xam ne ni ci la scène bi di dox bañ ci waxee ba pare léegi ñu ñëw seen première vidéo bi ñoo ngi ko jagleel création ak kii ne compte email moom lañ ko jagleel instant bi. waaw instant bi ne téléphone yëpp boo ko ñëw naka ngay duggee ci sa compte email, mais gis ngeen fii ma dugg nii image bi ma jàkkaarloo nii. balaa boobu sax dama leen di ñaan bala ngeen def dara ngeen abonné wu en même temps bu ngeen abonné wu ba pare ngeen bës cloche de notification bi. su ngeen ci noppee ngeen def seen commentaire, j'aime vidéo bi, ngeen partagé waale ko seen xarit ñëpp. képp koo xam ne amoon na problème ubbi compte email boo ko jaaralee fii incha allah da nga ko kii. mais nekkul fii nii dama leen di won rek naka la ñuy ubbee compte email kase mais dama leen di won ni naka la ñuy tijjee compte Gmail. suñ ci jógee maa ngi jégalu nag si damay doog a reer nii moo tax. suñ ci jógee ñu won leen naka la ñuy créer compte YouTube en même temps. dañuy boole ñaar yëpp, mais buñ deuxième vidéo bu ñu war a defaat si leen wan naka ngay paramétrer sa compte YouTube, naka nga koy defaree, defar say mots-clés, defar ko ba mu nice masha Allah, ba mu mel ni mu war a mel. waaw ñu jëm suñu vidéo rek wala naka nga koy kii. gis ngeen fii ma dugg fii nii dafa bind si kaw adresse email oublie, maanaam fële sama adresse email laa for dugal mais duñ ko laal. fii suivant la bind, maanaam su ma dugaloon sama adresse email nii damay bës suivant, léegi dañ may laaj sama code secret, sama mot de passe, ma defaat suivant, sama compte Gmail ñëw. mais kii wuñu dañuy créer. léegi da ngay ñëw fii nii si côté bi fii nii ñu bind créer un compte, fii ngay bës. boo ko bësee nii da lay bindal fii pour moi pour créer un compte autre, maanaam fii nii da lay wax nan da ngay créer sa compte pour sa entreprise wala non ñun dañuy tànn pour moi, man maay tijji kon nañ tànn pour moi. léegi bës naa bi si kaw mooy pour moi, ñu xaar mu sees ñu jàll xool lu ci des. maanaam compte bi am na njariñ boo xam ne lu mu la mën a kii bëri na lool, bëri na trop. bu dul dara sax maanaam say photo dina ko sauvegarde. man bu ma waxee rek sama première photo bi ma njëkk a def je me rappelle boobu maa yoroon benn clapet bu ndaw moom laa yoroon. photo boobu ba léegi mooy maanaam waa Google ñoo ma ko dencal, mooy sama sauvegarde. ñoom boo ubbee par dañ la may 15 giga yoo xam ne espace la boo mën nga fa garder. après mën nga jënd na mu gën a yaatu, mais foofu mën nga fa denc say document, say photo, say vidéo, say numéro de téléphone, lépp mën nga ko dugal foofu noonu. en même temps mën nga tijji blogueur, mën nga tijji Instagram, lépp la mën a permettre quoi nga mën ko def. moo tax man damay digal ñëpp ñu am compte Google pour loolu lépp ñu mën ko kii. léegi bañ ñëwee fii nii mu bindal ñu prénom, bindal ñu nom. léegi dañuy def suñ prénom, man Mouhamed Diop laa tudd. léegi damay bind Ahmed mu gaaw AHMED, Ahmed mooy noonu. ñu wàcc fii ñu bind fii Diop DIOP. léegi ñu ñëw bindaat suivant ñu xool. léegi bind nañ suñ tur ba pare. léegi dañuy jàll fii jour mois année, léegi ñu def suñ jour. léegi man damay def le 2. bu ñëwee mois ma jël mai, ñu ñëw année ma def 1998. fii nii fekkee jigéen femme moom mooy bës ci kaw, fekkee góor nga bës homme. no presse yii nii jëlut sax ñu ci yaatal bu baax. léegi comme que ñun góor lañ dañuy tànn bi yi ay mbuuxum la rek, mais fekkee góor nga defal góor, fekkee jigéen nga defal jigéen. ñun comme que góor lañ xaar ñu def homme. buñ defee homme pare ñu ñëw bësaat suivant. buñ bësee suivant léegi dana ñu tànn suñ adresse email. léegi damay bind AHMED, damay def ñaari D, def IO, def ñaari P, maanaam pour adresse dafa war a gudd. léegi ma def 700
778 pour ñu mën ko nangu mais adresse bu gàttee duñ ko nangu ñu xool ba xam bii dañ ko nangu wala duñ ko nangu ñu dem def suivant léegi nangu nañ ko léegi dañuy def suñu mot de passe léegi def nañ suñu mot de passe léegi dañuy dugal maa ko masqué nag ba may daamale gis ngeen ni ma témoin mais maa ko masqué ba ñu xam sama mot de passe moo tax ma masqué ko noonu ñu continuer léegi fii daf may laaj numéro de téléphone bi léegi nañ dugal numéro de téléphone bi moom mooy autorisation bi pour ñu mën a xam kan moom kii bu neexee nga def ignorer mais du ma def ignorer damay def sama numéro téléphone na def ni 78 431 83 06 ñu def suivant léegi bu ñu defee suivant ñu xool mu détecté ko léegi suñ compte Gmail créé woon na ngeen Ameth Diop 778@gmail.com numéro bu ñu ko tijjee mooy ni 78 431 83 06 léegi ñu def suivant ñu xool léegi bu ñu defee suivant voilà léegi day dugg carrément nga ñëw fii nii lii ne ay kii la rek ay conditions yi fi teg la di la xamal na ñoom tey sa adresse email sa ID yooyu yëpp sa IP yi yëpp sécuriser nañ ko duñ ko partage duñ ko def dara mais wóor na trop parce que man yàgg naa ko utiliser te aussi tamit sama compte su ma ko jëlee tey jii nii compte bii nii su ma jëloon defaat ko ci beneen téléphone ñoom dinañ mën lancer ne ma sa compte am na erreur maanaam am na keneen ku koy utiliser danañ ma wan marque téléphone boobu wan ma modèle téléphone bi wan ma IPM ba man ma mën ko localiser xam kooku fa la dëkk xam lépp si moom ba mën a dem ba tee ci loxoom ne ko yow yaa ngi sama compte email kon foofu wóor na waaw li si des moom des na ma wóor mais loolu moom wóor na ma leer na ma naññ parce que def naa ko kon dañuy bënn fi accepter ñu jàll léegi bés nañ accepter léegi ñu xaar ko mu suivant mu recherché mu chargé mën a installer compte bi dina des fois mu xaw a yéex des fois nag mu gaaw trop waaw nañ def nank rek voilà service Google léegi ñoom nangu nañ compte bi léegi nañ def ni ñu xaar tuuti compte yi téléphone yëpp bokkuñu gis nga nangul nañ ma sama compte fii nag compte bi moo fi nekk gis ngeen ko nii Ndiaga Diop 72@gmail.com léegi bu ñu defee nii léegi waa Gmail envoyé nañu compte envoyé nañu message moo ngi nii xamal nañu suñ compte créé wu na lii lépp tamit léegi lu des maanaam li ñu leen waxoon loolu nag bonus la si rek mais mën nañ ko mën a def parce que loolu tamit kii la léegi dañuy ñëw kenn ku ne xam nga sa yitte fu mu nekk dañuy ñëw fii léegi dañuy ñëw fii ne ñu war leen ko ñu leen naka ngay defee créer compte YouTube moom jafewut comme fii ma bës fii nii dafa am compte YouTube am léegi damay def nii pour ñu xool ndax kii bi def nañ ci compte YouTube léegi dañuy ñëw ci Gmail bi ñu créé woon ñu wan la naka nga fay créer compte YouTube bu ñu ñëwee nii par exemple ñu bañ a sori léegi votre chaîne bii ngeen di gis boo ko bësee moom dina la détecter comme Baye Ndiaga bii ñu gis fii nii dina la ko détecter bindal la Baye bindal ci suuf Ndiaga maanaam ndax loolu mooy sa kii nii soit nga changé ko léegi nañ def nii fii dafa xaw a yéex maanaam sama connexion yéex moo tax léegi ñu xool tuuti ba xam ñu xool tuuti xam bu yéexee tamit dañ koy arrêté bàyyi ba beneen vidéo bi di ñëw exactement ñëw na gis nga yi 3 yi ñoo fi nekk ñun bii lañ créé woon léegi dañuy ñëw si bii ñu créé woon mooy Ameth Diop bi ngeen gis si suuf léegi buñ ci duggee ñu xool buñ ci duggee ñu mi def ok ñëw na
bu ñëwee gis ngeen fii nii ñu bind A bi moom mooy logo bi, fii ñu bind A bi moom mooy logo bi, mais amagul compte nag, amagul compte YouTube, compte Gmail rek la amagul. fii ngeen gis ni su koñ ba nële su droite su koñ ba sës fi ñu bind A ba foofu noonu laay bës. léegi su ma ko bësee nii gis ngeen ko noonu léegi ñëw na nii Mouhamed Diop sama adresse email créer votre compte baa ngi nii, votre compte YouTube studio yëpp a ngi nii. léegi dañuy tànn fii votre chaîne, boo ko bësee gis nga ko ni Ahmed Diop ñi donc la ñuy créer compte bës, boo bësee nii moom créer na compte bi gis nga chaîne boo créer gis nga créer na compte bi, modifier la chaîne, créer les vidéos maanaam sama créer compte créer nañ ko ni mais defaraguñ ci dara nag, defaraguñ ci dara. léegi vidéo bi fii lañ koy yemale, bii di ñëw dinañ la wan naka la ñuy modifier, naka la ñuy defaree sa compte YouTube ba mu nice ba mu mel ni mu war a mel. instant dañ ko créer nii rek waa YouTube nag d'accord guñ ci amaguñ kii nii reconnaître guñ compte YouTube bii nii, valider guñ ko, mais day noonu naka lañ koy valider. day noonu lépp loo xam ne lépp lu war ci compte YouTube bi daal ba sa yow sa compte YouTube nga mën di ko utiliser normal dinañ ci ñëw wan la ko benn par benn ba affaire lees yow ba nga xam ne boo ñëwee di nga ko mën a di nga mën a créer sa compte YouTube defar ko sans problème. mais lii ñu la wan nii tey demal nga appliquer loolu tey pour bii di ñëwaat nga xam ne doo sonn da ngay ñëw rek continuer. moo gën boo toogee di xaar amaana bi la passé woon mën nga ko fàttee incha allahu rabbi. mais nag bu leen fàtte di abonné waale ci chaîne bi, bu leen fàtte abonné waale commentaire def lépp, bu leen fàtte loolu noonu ci la bokk ndax moo ñu mayaale ay point, moo ñu mayaale tamit ay courage ñu mën a def lu ñu bëgg a def ci compte solution bi leen ubbil incha allahu rabbi. ñoo leen nuyu bu baax di leen ziyaare di leen jégalu bu baax a baax fekkee tamit am na loo xam ne ni xaw na leen ump xaw leen réer tamit incha allahu rabbi bu nga ñu ko signaler rek ñun danañ ci def suñu vidéo wax leen exactement naka lañ koy gérer incha allahu rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.